askay Sëriñ Bamba yaa dis gor te yaa rëyu fit yaa dund ci dogu ko kenn mus la xëy fàkk ko yaa siggil sa jawrin Moustapha ci lu wér dox nga ba jeex tàkk ci gormaal ko ak tàgg ko murid yi kon xippi leen seen bët te waaxu tuwa yi toolub Sëriñ Bamba ab yaafus du xëy witt ko yëkkati leen seeni pas-pas yi daldi yi hitte yi jébbal ko buur bi ñu woo ci dëgg wuyu ko ndax dëgg mooy yéwénal suñ tey te mooy yéwénal fan jëm te moo gën a wér lépp lu ngeen dund ko yàlla na nu yàlla musal ci ndog musal nu itam ci réer musal nu itam ci lépp luy sori ko te def na it ay jullit xaqan te def nu bu wér muridu saa def yu xóotu ngëm te seddale ko jërëjëf Sëriñ Tuubaa. assalaamu aleykum wa rahmatullah. allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman innaka antal azizul hakim. allahumma iftah bi khairin waxtim bi khairin waj'al aqibata umurina ila khair wala hawla wala quwwata illa billah. yéen mbokki jullit yi ginnaaw bi ñu leen nuyoo lislaam ñi leen di siyaare yéen ñi fi teew ñëpp di leen balu àq te leen baal àq di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu boole ñu defal ñu jéggal ak yërmaande ak ndimbal. nuyoo bi siyaar bi ñu ngi fi jiital fadilatu Cheikh Mouhamadul Muntaqa ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Cheikh al Khadim al xalifatul aam li taifatil muridiya. ñu ngi koy nuyu di nuyu mboolem njabootu Serigne Touba yëpp di nuyu kilifa yi diine yëpp di siyaare Cheikh Abdullahi di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu yokk ko tëbb kattan ci saay rakki baatin di siyaare mbooloo bi fi teew ñëpp ñu bëgg a tënk ay kàddu ci lii sëñ Busra doon wax léegi. te bu ñu xoolee tasawuf jumlatan wa tafsilan tënk na ko li ci des ay détails rek la. tasawuf mooy lan thème bi moo doon tasawufu Cheikh Ahmadou Bamba wala tasawufu Serigne Touba wala tasawuful islami as-sunni yi mooy loolu mooy tasawufu Serigne Touba. tasawuf nag baat la boo xam ne am nañu ko ayibal am nañu ko gàkkal ba génn ko ci diine wax ne biddaa la ñenn ñi jàpp nañ ne biddaa la waaye biddaa bu rafet la waaye Serigne Touba moom waxut loolu. amma tasawufu fa fardu ayni da daa xasaali bi xayri bayni. Serigne Touba moom sax yëmut ci ne tasawuf lu war la waaye dama fardu ayni la. fardu ayni mooy loo xam ne dafa war jëmm ju nekk te kenn mënu la caa wóotu. sa yaay mënu la koo defaaleel sa baay mënu la koo defaaleel sa boroom kër mënu la koo defaaleel sa soxna mënu la koo defaaleel doom mënu koo defal waajuram. fardu ayni la muy day farata ci jëmm ju nekk. boo xoolee ci réew mi da ngay gis ay kuréel yu nekk ay jullit tey ŋàññi tasawuf di ŋàññi tariqa ñooñu mooy ña jàpp ne tasawuf bi daal. tasawuf boobu Serigne Touba mooy tasawufu sunna ndax Serigne Touba bi mu ñëwee bi mu cig ndawam bëri na lool lu mu naan takkoo téere bi ñuy wax Minhajul Abidin bi Imaamul Xasali yi bokk na ci li ko gën a poussé ci tasawuf gën ko fee xiirtal ndax li muy ndaw lépp da ko daan takkoo di ko yër ba mu ca jógee yër na nit yàlla yi fi jiitu woon sofiyanke yi seeni téere yër na téere yi Cheikh Abdul Qadir Jilani gis na tasawufam gis na imaamul Ghazali gis na imaamul Junaydi gis na mbindam Cheikh Abdou Wahab Sha'rani ak ñeneen ci gaay yàlla yi lu mel ne Ahmadul Badawi ak Ahmadul Rafa'i ay nit yàlla lañ ay suufi yu lañu. am na ci ñoom sax ña dajeeloon jamono dañ leen a takfiir génne leen ci islam ne du ñuy jullit ndax tasawuf bu ñu doon dund.
sëriñ bi nag bi mu jàngee tasawuf yooyu jiitu woon yëpp ñi nga xam ne ñoom la dajal jamono mu jokkoo ak ñoom ñu wax mu dégg ñu jëf mu gis ñi ci génn àdduna nemmeeku na leen seeni barab siyaare na leen kon siyaare na ñiy dund siyaare ñu faatu gëstu ba peeg mboolem ñi ci njëkk a wax ci tasawuf ak ñi ci njëkk a bind ñëpp ak ñi ko doon dund mu jàng seen siiratul xayaat ku nekk mu xam siiraam ak suluukam xam la ca nekk ijaabiyaat ak la ca nekk salbiyaat mu tànn la nga xam ne muy ijaabiyaatu tasawuf dajale ko teg ko muy a tasawuf sunni yi lañ koy boole ci tasawuf te bokku ci woon mu segg ko teg ko fee noonu la Serigne Touba segge tasawuf soog cee tàmbalee bind soog cee tàmbalee woote soog cee tàmbalee yar gànna bi mu tàmbalee woote nag diiru lii nga xam ne mooy fanweeri at yi mu njëkk a dund te nekk ko baayam doon na jàng tasawuf di gëstu waaye dafa yemoon ci loxoy baayam topp ci ginnaawam du def du dindi lu mel seet ci jàng ak jàngale ak jaamu yàlla ak taalif ba sax téere yi mu taalifoon ci nekk ak baayam am na jox ne baayam jëloon na ko di ko jàngale ci daaraam muy sëñ Mbàkke Mor Anta Sali noonu la sëriñ bi doon dunde ak baayam ba bi baayam génnee àdduna yàggut yaakaar naa du war a sore 1881 wala 82 bi sëriñ baayam génne àdduna ca Mbàkke Kajoor ca déwén sa la sëriñ bi ñëw Mbàkke Bawol waaye ca Mbàkke Kajoor ba fay laata jógee nag pare wootee def déclaration bu leer boobu yee ñëpp yóbbaale ko muy ba mu nekkee di jàngale ba sàgg mu woo mboolem doo ngay doon jàng ci daara ji ñëpp ne leen ala man saxibana li taallum fal yartahil wa man arada ma aradna fal yasir bi sayrina képp koo xam ne kii jàng moo la indiwoon fi ci daara ji tama la doon jàngal mën ngaa la xa seet jeneen daara joo jàngi koo xam ne kii rek sama bëgg-bëgg mooy sa bëgg mën ngaa toog ñu ànd ci li ma nekk ba mu leen waxee loolu fa zahabal jull wa baqiyal xull ñëpp ca mbooloo ma dañoo dem ñu néew ñoo fa des ñu néew ñoo ña fa des nag mu tàmbali nag di leen jaarale ci yoon wi ka rasulullah sallallahu alayhi wasallam wax ne ko rabbi asxaabaka bil himmati mu tàmbalee nag ñoom ak himma baat la boo xam ne waa tasawuf dañ koy jëfandikoo lu bari ci seeni wax ndax ci biir la ko arab dafa am terme yoo xam ne waa tasawuf ñoo koy faral di jëfandikoo donte baat bi am na leneen lu muy firi waa tasawuf ñoo am na luñ ca jublu sëriñ bi noonu la tàmbalee nag di jàngale tasawuf bi nga xam ne jàng na ko gëstu na ko nemmeeku na ñi ko yore moom nga digg mu ne wala mu ësal mun soo aqaltu taaliba maarifati billahi jalla taiba fa jultu bayna al ulama wa awliya bi niyati wa amali wa xawliya kay laa yeddi amri it aaba bi ahdi sannin qaadal ihtisaaba hatta laqitu seexa sidiyal karim minhum bi fadlillahi si lutfi amin fa jaddada diina wa awdaal hudda wa rama minhu kula sayin fasuda nee na ba ma xàmmee sama ndajoro sama càmmoñ ci laa tàmbali di gëstu mbaax ci laa tàmbali di gëstu tasawuf musuma dañ nag di wëreelu ci biir gaay yàlla yi fa jultu baynal ulama ci biir borom xam-xam yi wal awliya ak wàllu yàlla yi mu leen di nemmeeku di leen siyaare di gëstu hatta laqiitu seexa sidiya bi muy wax loolu jamono yooyu mi nga yoroon wérdu xaadir nee na bi mu dajeeg Seex Sidiya nag Seex Sidiya nekk mu jëddit koo xam ne kii li réeroon ci diine nëbbutu woon sulli na ko yeesalaat na ko ba ñi ko xamutoon xam ko ñi ko fàtte woon fàttaliku ko moom Seex Sidi Muxtaar Kunti yi diine léeg-léeg day dem ba rab am ci tab bi yoo xam ne bokku ci woon am yuñ ci dugal mu mel na ci la bokk te bokku ci mu jëddit nag su ñëwee da koy sedd lépp luñ ci dugaloon te bokku ci da koy génne luñ suuloon ba reyee ko ba mel ne bokkatu ci mu sulli ko tegal ko tasawuf nag noonu la ko gaa yi reye woon ba ñu bëri xamuñu ko woon yaakaar ne kon suuf yi mooy sol ay sagar suuf yi mooy sol sëqal bopp
suuf yi mooy bu ñuy jàng wala ñuy sikkar ngay bag-bagi di fecc ñi ne loolu lépp tasawuf laysa tasawufu lubsu suufi tarqa'u wala bukaa'uka in qanna al-muqannuuna wala siyaahan wala raqsan wala taraba wala tiraaba kaan qad sirta majnuuna bali tasawufa an tasfu min al-qadari wa tatba'u al-haqqa wal qur'aana wa diina ne tasawuf nekkut ci sol yére yi suuf géndal leen nekkut ci sëqal bopp nekkut ci bu ñuy jàng ngay yuuxu wala ñuy sikkar ngay yuuxu ko fekk di daanuy jël nee na loolu rekk du tasawuf ñu ne ko lan mooy tasawuf mu ne tasawuf dëgg mooy nga topp yàlla tënku ci alquran ak sunna comme noonu ma ko waxee ci ne tasawuf nekkul rek ci melokaan woowu ñu wax léegi waaye tasawuf mooy topp yàlla ci alquran ak sunna Mawlana Cheikhul Khadim radiyallahu anhu bi mu ñëwee ci noonu la doon yare dafa gis ne tasawuf nit du bàyyi ko fële rek ñëw gis ko rek xam ko dégg ko day am fooy jaar ba agsi sëriñ bi daal di bi mu peggee xam-xami tasawuf yi jàng siira gaay yi ak seen suluk tàmbulee bind xamal mbooloo mi aju ci moom ne leen warlool naa leen ne lépp luy tax seen diine rafet mucc ayib dinaa leen ko bindal lépp lu leen di rataxal seen diggante ak seen boroom dinaa leen ci bindal la doy sëkk daal di bind ay téere yoo xam ne nii ko sëñ Busra waxe sànq diine moom sëñ Tuubaa leeral na ko ci ne ñetti xaaj rek la ñetti xaaj yi mooy imaan ak islaam ak ihsaan wala mooy tawxiid ak fiq ak tasawuf lu ci nekk sëriñ bi da ca bind xam le ne nit ki mënta nekk suufi yi te nekkul muslim balaa nekk muslim day nekk muumin faw nga gëm yàlla ngëm gu wér ba nekk ab jullit sëñ bi ne kon naa leen jàngal tawxiid ngeen xam suñ borom tabaaraka wa taala mooy kan naka lañ koy gëmee naka lañ koy wéetale mu xam leen ne suñ borom mooy buur boo xam ne tàmbalewul fenn yemul fenn sosowul ci dara du am te neexu ko lépp loo am moo ko amal kattanam ak coobareem ak sañ-sañam ci lay wéyee te lu mu dogal kenn mënu koo dindi kooku mooy suñu borom sëñ bi xamal leen ko ñu war gëm yàlla bi sifaatihi ci meloom yi bi asmaa'ihi ci turam yi bi qudratihi aw bi qadaa'ihi wa qadarihi ci dogalam yi ak attem yi yépp nga gëm ko te nangu ko yooyu mooy tawxiid boo demee ba ci biir nag tas ko moo lay indil détails yu bëree bëri ci biir waaye lii moom mooy xaayida bi ki gëm loolu fas ko rek wéetal na yàlla xamal na ne yàlla jurul kenn juru ko yàlla du mbindeef ku dul suñu borom nag mbindeefam suñu borom la ku dul suñu borom rek mbindeefam suñu borom la ak koo mën a doon ak loo mën a doon ak foo mën a nekk mbindeefam suñu borom la suñu borom képp mooy buur bi nga xam ne sosowut ci dara naka jekk bi fi dara nekkut moo fi nekkoon li fi nekk moo ko fi def te saa yu ko soobee mu jëlewaat ko loolu mooy tawxiid boo gëmee yàlla wéetal ko nag ba doo ko bokkaale ak dara doo bokkaale yàlla ak dara mu jàngal la islaam mooy lan fiq ne la ginnaaw gëm nga yàlla nag te xam nga ne moo la bind te moo la moom te daa am lu tax mu bind la li tax mu bind la mooy nga jaamu ko kon war ngaa xam naka lañ koy jaamoo mu ne la kaay ma bindal la ci fiq lu doy sëkk daal di indi jàngal la ci tasawudu sixaar indil la laxdar yi wayal la ko gën koo jotal ndax laxdar yi téere bu barkeel la wax ne mag ñëpp ci lañ jànge lem doon gàtt daa nga gis ko xam ne laxdar yi képp lay jàng waaye dégg gu leer ga ak barkeel ga day tax mu mel ne fóore masala moo ko laaj ma tontu la barkeel ga moo ko waral ak leer ga bi ko sëriñ bi woyee leeral te lu bëree bëri loo xam ne borom laxdar yi leeral la ko woon kon jàngal na la fiq xamal na ne fiq nag moo lay war ngay jaamoo suñu borom te jaamu yàlla mënees koo def te ak làpp amut
faaw da ngay laab soog a mën a julli da ngay laab soog a mën a jëf jaamu yàlla yépp laabu xol ak laabu yaram ak laabu sér yére ak laabu place mu ne la laab itam ndox a koy def doonu ne ndox yépp a mën a laabal lu nit ñi war a bàyyi xel ñu bëree bëri fi ne danañuy jàpp wala ñuy sangu farata danañ koy defee du baax wala ndox mañ koy defee baaxut mu xamale ndox moom mooy laabal bu ndox amut la koy wutu mooy suuf wala doju dënn ndox mi mën a laabal mu ne mooy ndox moo xam ne amul lenn lu ca soppeeku mooy ndox mu amutu sant doo ne ndox ak dara ndox mu amutu sant ndox kese xetam soppeekuwut caf koom soppeekuwut aw meloom soppeekuwut ndox mu mel noonee ngay wut moom nga mën a laabe moomu ndox mu ne la kon ndox mi laab te mën a laabal moo am ak ndox mi laab te mënta laabal kenn ak ndox mi nga xam ne laabut mënta laabal mi laab te mën a laabal mooy moo xam ne xetam soppeekuwut caf koom soppeekuwut aw meloom soppeekuwut mi laab te mënta laabal nga xam ne dis na ko jëfandikoo ci aada waaye desu ko jëfandikoo ci ay ibaadaat mooy ndox moo xam ne daa soppeeku xet ga soppeeku na wala caf ko ga wala meloo te li ko soppi lu laab la mu mel ne ndox moo xam ne diw da caa dem wala ndox moo xam ne parfum da caa dem wala ndox moo xam ne cuuraay da caa dem wala xorom da caa dem wala eau de Javel da caa dem yooyu ndox laab na ndax li ko soppi laab na ginnaaw li ko soppi laab na ndox mi laab na waaye mënta laabal kenn moomu ndox danañ ko jëfandikoo ci aada lu mel ne naan wala sangu wala togg wala fóot sangaayal saabu mën na ko waaye mënta sangu ci xeyal farat kon mu ne ndox moom moo laab waaye mënta laabal ndoxum ñetteel mi nga xam ne laabut mënta laabal mooy ndox moo xam ne caf ko ga soppeeku na wala xet ga soppeeku na wala melawa soppeeku na te la ko soppi sobe la ko soppi sobe la kon ndox ma laabut mënta laabal desu ko jëfandikoo ci aada desu ko jëfandikoo ci ibaada dañ koy wàcc kon jàngal na la laab boo jógee ci laab nag mosu laa ñëwal ci julli ne la julli itam mooy jaamu yàlla nga xam ne ahamul ibaadaat moo gën a màgg ci jaamu yàlla yi nga xam ne yawmal qiyaam suñu borom buy isaab nit ki ci julli lay tàmbalee buy réglé ay jëfam ci julli lay tàmbalee bu julli baaxee mu door a sedd yi ci des bu julli baaxut yi ci des yëpp amatu ci solo dootu ko xool sëñ Tuubaa yar nit ñi kon ci xamal leen naka la ñuy jullee indil leen julli nag lu bari ci nit ñi li xam ne na jàng ba xam lu mu jullee rek su xamee lu mu jullee rek bu baax xam loo jullee nag moo jafe ndax mokkal Faatiha ko saa tax te xam loo jullee xam loo jullee da ngay xam faratay julli ak sunna ya ak ngëneel yi soo juumee ci julli xam lii nga juum ci julli lan la ndax li ma juum farata la wala li ma juum sunna la wala li ma juum ngëneel la bu dee farata nga xam ne ko war a defare bu dee sunna nga juum nga xam ne ko war a defare bu dee ngëneel nga xam ba xam defar war na ja wala waru ci kon kooku moo xam ni ñuy jullee sëñ bi jàngale loolu lépp muy sujjóotu sahwi ci Jawharun Nafiis leeral ko ci nañ bi mu jógee ci jàngale tawhid jógee ci jàngale fiq mu ne nag léegi julli mii mën ngaa julli ba àddunay tukki te li nga doon julli dara baaxu ci mën ngay woor ba àddunay tukki te li nga doon woor dara baaxu ci mën ngay joxe asaka ba àddunay tukki li nga doon joxe yàlla nangu ci dara mu ne nag kaay ma jaarale la yoon wala boo ca jaaree loo jëf yàlla nangu loo jëf mu nangu ko loo wax mu nangu loola mooy lan mooy tasawuf lu ko tax a jóg moom xol la ko tax a jóg jikkoy xol yi lay kii tarbiyatu sirri dafa am tarbiyatul alaani am tarbiyatu sirri hiya tahaaratul qalbi min al uyub yar xol defar xol bi ba lépp luy ayib ak gàkki xol dañ ba set wécc su boobaa nag ngay koo xam ne sa xol day fees dell ak leer boo woowee yàlla wuyu la boo ko ñaanee mu may la soo ko jaamoo mu nangul la te suuf loolu lay liggéey tarbiyatu alaaniya nag hiya hifsul jawaari min as-sunub moom mooy defar cër yi nii rek ba doo mooy yàlla waaye nag xol bi moom li koy defar mooy tasawuf ba dindi ci jikko yi ci nekk ak jàngoro yi yu mel ne rëy iñaan nay bëgg daraja bañ waaju baax tayal bëgg lekk bëgg nelaw bëgg àdduna yépp
jàngoroy xol la yoo xam ne tasawuf moo koy dindi ku jàngul tasawuf yooyu du dañ ci te yooyu fekk bi ngi boobu ci sa xol bii loo jàmm yàlla baaxut loo jàmm yàlla baaxut fekk jikko yooyu ngi boobu ci sa xol loo jàmm yàlla baaxut tasawuf moo tax mënta ñàkk ci lislaam muy lislaam ñetti kenu la ñetti kenu yi mooy iman islaam ihsaan yi fiq tawhid fiq tasawuf kon tasawuf mënu cee ñàkk nekkul bi daa fardu ayni la ginnaaw noonu lay def ci xol ba dindi ayibi xol yi gàkki xol yi loolu kon fardu ayni la farata ci jëmm ju nekk mu xam loolu sëñ Tuubaa wax amma tasawufu fa fardu ayni la dal xasaa lii bi xayri may ni kon tasawuf sëriñ bi nag ba mu leen jàngalee loolu ba noppi rek mu yarete tasawuf ñi wax ne biddaa la tur wi de xanaa mën nañoo jàpp ne tur wi biddaa la ndax buñ jàngee hadis duñ ko fa fekk xëy na waaye dañu fekk nag lu koy tegtale buñ jàngee alquran dañu fa fekk baatu tasawuf waaye dañu fa fekk lu koy tegtale hadis noonu wa mina layli fasjud lahu wa sabbihu laylan tawila maanaam waskir isma rabbika bukratan wa asila sax loolu tasawuf la sufiyanke yi alquran melaw tasawuf la indi melaw ak jikko ya la indi biñ ñëwee nag gaa yi ñëw wutal ko aw tur jëmm day amu tur ku judd ñu tudd la alquran indi na melaw yu tasawuf indi na jikkoy tasawuf joxe ndigal ba mu ñi xam ne ñooy sufiyanke ne ba ñëwee ñoom ñoo jëfee ndigal la ndax bu ne waskir isma rabbika deel tudd sa turu borom lu bëri sufiyanke bi ñëw yor kurusam di la jox ay di wird ay dog ak di la jox ay dog ne la deel sikkar wax tur sàngam wala wax aaya sàngam dee ko sikkar lim sàngam yooyu alxuraan moo ko santaane waskir isma rabbika la yàlla wax deel tudd tur yàlla kañ mu ne bukratan wa asila wér da ñëw na kañ ngay wér de maaxuus ginnaaw julli suba ak kañ ginnaaw julli takkusaan loolu mooy bukratan wa asila waskur isma rabbika bukratan wa asila wa mina layli fasjud lahu bu guddee na nga fanaan jaamu yàlla wa sabbihu laylan tawila na ngay sabbal suñu borom subhanahu wa taala Sëriñ Tuubaa ci yoon woo ca la jaarale woon nit ñi ñuy fanaan jaamu yàlla ku mel ne Sëriñ Mor Jaara di magi sëriñ bi ñu bokk ndey ak baay sëriñ bi di sëriñam mu jébbalu sëriñ bi dafa daan joxoon ko ndigal téeméeri rakka la daan def kaamil bi par jour téeméeri rakka la Sëriñ Mor Jaara daan naafila te kaamil bi la koy xaaj kaamil bi jeex ci guddi gi mu def ko téeméeri rakka kon ke ba mu ne layli fasjud lahu alquran tudd na ko Sufyaan koy ñëw jëfe ko joxe na ndigal li Sufyaan koy ñëw jëfe ko sëñ Ndaam Abdourahmane Lo sëñ Tuubaa joxoon ko ndigal kaamil bi moo koy def ñaari rakka guddi ko jot baqara ba Kahf fi jeex mu rukkoo Mariam mi nga jëlee ci wanaase mu rukkoo mu ñaari rakk nee na am na guddi nee na am na guddi goo xam ne dafa tàmbalee baqara fàttee rukkoo ba egg si mulki door a rot rukkoo sujjóot jóg mottali kaamil bi sëñ Daaru Asan Njaay téeméer rakk la daan def sëñ Fallu Mbakke mii téeméer rakk la wax nañ dara ko def kaamil bi sëñ Murtala mii ci ndawam nee nañ di kaamil bi ñaar rakk la ko daan def mbooleem ñi baax ñëpp dañuy jaay seen bànneexu àdduna ak taari àdduna ak lépp lu bakk ne jënde ko yàlla jënde ko ngërëmal yàlla dafa maa indi lay xayru wa abqaa la fa yàlla moo gën te du jeex mukk nag àdduna loo fi am danga ko bàyyi dem loolu mooy tasawuf sëñ bi ci yoon wu ci la doon jaarale mag ñi yar leen fi ñoom ñëpp ba kenn ku nekk gisatoo àdduna gisatoo taari àdduna gisatoo bànneex àdduna jox seen lépp yàlla noonu la sëñ bi yare ci wàllu tarbiya itam liggéey ci la bokk ndax jaamu yàlla ak liggéey la sëriñ bi santaane ñi nga xam ne dañ daal li ku mel ne sëñ Mandumbe ni mu ñi ko xamul te di ko ci saayir si nii dañ koy jàppe ne ku bàyyi faale la wala ku dëgg la ku bàyyi faale la kay bàyyi faale mooy la bàyyi faale mooy jaamu ko yàlla wala al ibadatu wal xidmatu jaamu yàlla ak liggéey ñaar yi boo ci bàyyee rek ma feeñ ci yow waaw nga boole leen mënuñoo ñàkk ndax Seexul Xadiim mi ngi tudd Abdullahi wa xadimi rasulillah lu ko may tur woowu nangoo jaamu yàlla moo ko may Abdullahi liggéey rasulillah moo ko may xadimu rasul faaw ñu boole ci ñaar yooyu bañ cee sàggane benn waaye boo ci bàyyi rek day feeñ ci yow sëñ Mandumbe ku mokkaloon alxuraan la ku xamoon sharia la ku daan dund sharia la ku bëri woon xam-xam la ku mënoon a bind la booba téere yombagut nii sëñ bi di ko daan yebal mu dem ba gànnaar téere yi amul téere mu yëpp muy dem ci gàgguy naar yi di ko sotti di ko bind di ko indil sëriñ bi
kon noonu la sëñ bi doon yare mag ñi ndax xam-xam mënta ñàkk awul waajibin alal murid tahsilu saadihi min tawhid murid li njëkk a war ci moom li njëkk a war ci ab murid mooy na xam tawhid am ci ab yëbal bu doy sëkk xam ni mu jàppe yàlla ak ni mu koy jaamoo na xam fiq na xam tasawuf yii mënta ñàkk wal xaasilu suufi alimul amil bi ilmihi xaqiqatan wala mu yamin dëgg suufi yi mooy borom xam-xam boo xam ne day jëfee xam-xamam te du jàng ba mukk kon mënoo nekk suufi yi te amoo xam-xam da ngay jàng ba am xam-xam soo ko mën a nekk suufi yi soo jàngut amoo xam-xam doo mën a nekk suufi yi wala sof yànke gi ngay doon mooy gi gàyyee ŋàñ ñi mooy wag bi daal boo xam ne teguwut ci alxuraan teguwut ci sunna boobu moom bi daal la nañ xam ne Sëriñ Tuubaa nam doon yare boo dafa bëgg daan la sëñ mënu Mustafaa Mbàkke sax Mustafaa al Karim lam daan digle noonu la Sëriñ Tuubaa doon yare dafa bëgg nit ñi ñuy defal seen jëmm yi sëñ mënu Mustafaa daan wax daal di leen defal seen jëmm yi ba ku leen gis xemem leen nit ku baax da ngay defal sa jëmm ba ku la xool xemem la ngeen defal seen jikko yi ba ku jaxasoo yéen ba miin leen dootu leen mën a muñ ngeen defal seen barab yi ba ku leen fa fekk du leen xeeb Cheikh Moustapha loolu daan wax boo dem murid nga wala nga dem suufi yi nga ba noppi nag wàcc saw yaram sàggane sa bopp ci wàllu col ak ci wàllu melo ba ku la gis xeeb la wala ku la gis sib la ki la sib du la topp du la déglu da ngay defar bañ xeemam la waaye bu la xeemee ba ñëw ci yow nag da nga leen wan yàlla bu leen wan sa bopp loolu mooy tasawuf noonu la sëñ bi doon defee mag ñëpp mu xamal leen yàlla wan leen yàlla bëggaloo leen yàlla sëñ bi wane wutoon boppam de wane wutoon boppam suñ borom la doon wane moom it suñ borom wane ko yàlla boo ko wanee mu wane la kon tasawuf nekkut sol yére dëbb daal nekkut di xuloo nekkut ci xeyax nekkut ci sàggana jaamu yàlla koy def moom nekkutoo tasawuf yi imaam Malik radiyallahu anhu waxoon na ko bi nga ko laajee ki nga xam ne mooy xam fiq te xamul tasawuf ak ki xam tasawuf te xamul ci fiq dara imam Malik tontu woon ko ne wa man tafaqaha bila tasawufin faqad tafassax wa man tasawafa bila tafaquhin faqad tasandaqa wa man jamaa baynahuma faqad xaqaqa ki nga xam ne tasawuf maanaam jàng na ba xam fiq xam na fiq yoo xamul ci tasawuf dara faasix lay doon faasix mooy ab saay-saay jëfi saayiram mën nañ niru ak jaamu yàlla waaye ak ab saay-saay lay doon ragalu fa mooy yàlla ragalu fa njaaloo ragalu fa naan sàngara ragalu fa feeñ fen ragalu fa carte waaye bu nodd jotee mu dem fa jàkk jël gën faa gudd kurus jiitu fa waaye boo génnee boo yexe mu yóbbu sa portable wala say daal faasix la mu ne ki jàng fiq te jàngut tasawuf faasix la ki jàng tasawuf nag tasawuf waaye jàngut fiq dara mu ne sindiix la sindiix mooy koo xam ne day feeñal ak njulit ci kaw waaye biiram kéefër la ci biiram kéefër la kon kële baaxut kee baaxut kan moo baax ki leen boole mu ne wa man jamaa baynahuma nag faqad taxaqaqa ki boole fiq ak tasawuf kooka tegu ci yoon wa kooka mooy yitu xaqiqa kooka jara topp Sëñ Tuubaa dane xoqaloo an yu taba kooka yeyoo ñu topp ndax xam na tawhid xam na fiq xam na tasawuf kooka ku ànd ak moom mu mucc musal la waaye doo ànd ak koo xam ne kii nag tasawuf jegewu ko fenn fiq sax jegewu ko fenn far moom da sëriñam àdduna la soo ñëwee daal leen ne yoon mooy taari àdduna bànneex àdduna waaye du la waar da nga ñëw ba ñibbi doo ci dolleeku sa diine daal sa diine dara du ci dollee du la xamal yàlla du la tiital du la jàjji du la wan dara yàlla addunay kese boo fa jógee sa xol gën a bëgg àdduna te noo gën a bëgg àdduna di gën a sori yàlla noo gën a bëgg àdduna di gën a sori yàlla sëriñ suuf yi jëmmam képp soo ko gisee da lay fàttali yàlla jëmmam soo jàkkaarloo rek fàttali ko yàlla balaa wax su waxee sa xol dellu ci yàlla kooku mooy suuf yi kooku tax ñuy wax sëriñ waaye topp benn waay rek lu ko soob mu def loolu ko
nga koy boole di ko jox sa alal te boo seetee sa diggante sa borom wax nag te farfarloo woo tappalewoo nga wax rek sa diggante sa borom bi nga dalee ñëw ci waa ji ba léegi sa diina lu ci yokk seetal ndax sa diina yokk na wala sama sëriñ bii ba ma ñëwee ci moom jébbalu ci moom di ci ñëw di ko siyaare di ko indil alal ba bisab tey jii sama diine lan la fi yokk bu yokkoo xam nga bu yokkuwut xam nga loolu nag la ñuy doy sëriñ li muy jëriñ mooy dalay fàttali yàlla dalay soññ ci jaamu yàlla day ànd ak yow it di ko def ak di la ko digal sëñ bi noonu la doon yare ci wàllu tasawuf waaye képp koo xam ne ki nag nee nga tasawuf mooy sàggana jaamu yàlla ba koo wotee xidma ñenn ñoom xidma la ñuy nekk ci xidma man naal maa ngi ci xidma bi rek xidma mënta wér te ibaada amul al ibaadatu wal xidmatu ñooy ànd yàlla moo la bind sëriñ bi nga yaakaar moom la moom sëriñ bi ne la nag bind dara tax lu bind la lu dul nga jaamu yàlla wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imuni inna allaha huwa razzaqu zul quwwatil matin kon kay kookee moo la moom te li tax mu indi la fi mooy nga jaamu ko waaye nag ki lay xamal na nga koy jaamu kooku mooy sëriñ bi ki lay tëkk yoon na nga koy jaamoo kooku mooy sëriñ bi kooku yay na nga liggéeyal ko yay na nga jox ko sa alal yay na nga ormal ko yay na nga teral ko yay na nga raamal ko yay na nga toogal ko ci suuf ndax moo lay xamal yàlla moo lay jëme ci yàlla moo lay teg yoonu mucc kooku mooy tasawuf si Ahmadou Bamba tasawuf bi mu fi fekkoon nee na leen da koo jàng bi mu jàngee ba noppi mu analyser bi mu analyser ba noppi mu xool la ci ijaabiyaat muy nga xam ne lii mooy ijaabiyaat tasawuf mu jël ko téye ndax ne mooy salbiyaat ya mu wàcc boo demee ci masaalik man la koy leeral ñemel nii ak ñemel nii am na sëriñ bu mel nii am na sëriñ bu mel nii am na sëriñ bu mel nii ah gis nga mu ne la rubba abdin qad ala inda al uyun ka annahu xutburaha haysu yabin wasiitoon tasara fil buldaani wa huwa kal xirni la dara maa sëriñ bi nee na ci masaalik am na kilifa am na sëriñ boroomu tur ku siiw adduna sépp xam ñëpp di ko dikkal fu ne mbooloo di ko fa bàyyi ko muy borom daraja di borom bay rek nga yaakaar ne ku kawe dara ci yàlla boo demee ci yàlla goloo ko fopp daraja goloo ko fopp daraja la si wax boobu kal xir bi la dara rahmaan waxaat la ne laa tasdari al abda li xob ay malbas ma ataqaddu li ko kusri danas bul xeeb nit ki mbubb mu tilim bul xeeb nit ci mbubb mu xotteeku bul xeeb nit ci tànk yu xar bul xeeb nit ci yaram bu tilim déedéet ndax lan bëri waa na koy xeet ngir melokaanam yooyu tam feex dell ak leer ca yàlla kon mbir mi nekkut ci taaru àdduna yi rek taxul ñuy wax waaye nag soo mënee boole taari àdduna yi ne ba ku la nga xemeem la nag biir bay defaru bitti ba defaru waaw kay ni nga sango ba sa jëmm ci set nga sol yére yu rafet na ko sa xol bi set waaye xol bi tilim ba na ñëpp nga sango ba set sol lu set defe ne nit nga déedéet doo nit kon nii la sëñ bi diglee ñu jàppe ko tasawuf Cheikh Ibra Fall mi nga xam ne taalibe Serigne Touba lan moo ko indi woon Serigne Touba Cheikh Ibra lu ko indi woon Serigne Touba Cheikh Ibra nga dëkk Kajoor di doomi soxna Seyda bu Jaay ak Modou Rokhaya Fall dëkk ca Kajoor xamu ku Sëñ Bamba xamu ko mosu koo gis mosu koo dégg lu ko xamale moom bëgg yàlla Cheikh Ibra dafa bëgg yàlla lool xemem ko lool yàkkawli ko lool bëgg caa àgg bëgg koo xam bëgg caa àgg te amul ku ko xamal yàlla amul ku ko àggale ci yàlla mu di ko wut fu ne di ko làmb fu ne di ko wër fu ne mënu koo am ba bi mu ñëwee ci Sëñ Bamba ci la ko amee moo tax yemalewu sëñ bekkeen waaye bëgg yàllaa ko fay ak wut yàlla ndax ba mu ñëwee ci sëriñ bi ko sëñ bi ne lu doonoon tànk ya dana ko bëgg àgg ci yàlla moo tax sëriñ bi doon wax naan Ibra Fall ba mu ñëwee daa bàyyi boppam bàyyi mbokkam bàyyi boroomam jox ma boppam loolu mooy ak njëbbal sëriñ bi nga topp boo ko xasee jox sa bopp moo ma doon sa bopp del déglu ay ndigalam bu la digalee nga def bu la teree nga ba bu dee sëriñ bu mat sëriñ du la digal mukk lu yàlla digle wut du la teree mukk lu yàlla teree wut Cheikh bi loolu moo ko indiwoon ci sëriñ bi bëgg yàlla ba mu ñëwee jaayante kam jaayante woon dafa dëgg ci moom ba benn bis ci njaareen sëriñ bi natt na ko
ba mu ko nattoo gis mu gën a dëggu mu ne moo ndax mu Ibra Fall la waxoon dëgg la ci man de ba tey jugu ci xam nga Mbàkke Kajoor la jébbuloo ñaar fukki fan ci weeru koor sëñ bi jógee Mbàkke Kajoor toxu Mbàkke Bawol Cheikh Ibra ànd ak moom ñëw moo gor Daaru Salaam gor Mbàkke Bawol fii marché Mbàkke bi nekk moo gor Daaru Salaam ba sëñ bi jógee Mbàkke Bawol toxu Daaru Salaam ba nit ju xoo Daaru Salaam dem Touba te wax na am na sax ñu wax ne ci Daaru Salaam fi la ko sëñ bi wàccee bi ko sëñ bi ne ko wàcce naa la mu continuer di liggéey sëñ bi waxaat ko mu continuer di liggéey ba sëñ bi laaj lenn ci fere yi ne Ibra Fall ndax dafa déggul li ma ko wax ñu ne ko sëñ bi ne ndax dafa dégg da ngaa déggul li mu la wax mu ne lu mu wax ñu nettali ko ne sëñ bi nee na wàcce na la mu ne moo ma njëkkoon a xëy te wàccegut moo ma njëkkoon a xëy te wàccegut gis nga ko ni sëñ bi bëgg Rasulullah toppe ko noona Cheikh Ibra doon la bëgg sëñ bi toppe ko noona loolu mooy jaayante loolu mooy ak dëgg loolu mooy tasawuf tasawuf da ngay boole al ibadatu wal xidmatu kon waxtu waa ngi bëgg a guddi te borom xam-xam yaa ngi nii toog sama wet man maa ngi jéggalu li nga xam ne maa ngi ko fi wax ji bëri na waaye xam-xam bi bëriwut lu ma ci jóom maa ngi koy tuubal suñu borom subhanahu wa taala di ko jéggalu di ñaan mbooloo bi nga xam ne ñu ngi may dégg lu ñu fi dégg ci loo xam ne ni jékkut wala jaaduwut ñu jéggal ma ko sëñ Mamadou Bassirou ñu ngi lay siyaare di la nuyu di la siyaare di siyaare kilifa gi ñu fi teewal di ñaan suñu borom subhanahu wa taala moom mi nga xam ne lottul ci dara am na lu ne mën na lu ne sañ na lu ne li nga xam ne mooy seen mébét ak seen yéene ci taalibe Sëñ Tuubaa yi ànd ci bokk ci mbooloo mi yàlla eggale mébét yëpp ak yéene yëpp eggale seen yéene ci taalibe yi eggale taalibe yi yéene taalibe yi ci yéen yàlla mën na ko te sañ na ko xol yi sedd na xel yi dal na te yaakaar gën naa dëgër ndax nag Sëriñ Tuubaa yoonam wi ni mu demee nii képp koo xam ne kii sëñ bi def na ci yow dara muy mbóot wala leer wala xam-xam fa sa doole toll ak sa man-man war nga faa jéem a liggéeyal Sëriñ Tuubaa xam ne seytaane taxaw na temm ci yàq yoon wi yàqkat yi bari nañ lool ci ñoo xam ne dañuy tuddoo yoon wi di ko foye di ko commercer di ko wute daraja di ko wute alali àdduna kon nag képp ku jóg ngir gindi jaam yi ak di leen teg ci siraatul mustaqim ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa jar ngaa soñu jar ngaa jàppale jar ngaa ñaanal te Sëriñ Tuubaa moom ba mu tàmbulee woote ba bisub tey jii seytaane mësta dañ ci di ko xeex mësta dañ ci di ko jéem a gàllankoor léegi nag gàllankoor gi ni ñuy wax ne seytaane bu la teree jaamu yàlla nga të mu tere la ko tere nga të dala cay xiirtal nga sóobu ca boo ca sóoboo ba jàmbaar ca nag mu wan la sa bopp ne yow dafa gënatu la yow mi mën lii yow dafa ma lay toppee sëriñ sax kenn gënatu la de boobu waa mi nga lay tàmbulee yàq ndax oj bu dugg si na oj bu mooy yéem sa bopp ak naw say jëf te bu tàbbee ci jëf rek jëf te yàqu la gasal te wéy yow te bul gestootu jal ba nga gas kuy gas di gestootu jalam lay ngën ji ndam du ko jël suñu mbay jaxati nee na booy jëf bul xool li nga jëf loo jëf fàtte ko te yóotu la ca kanam rek waaye booy jëf de naw sa jëf ak di ko yéem doo dem fenn kon nag Sëriñ Tuubaa taxawaay bi Sëriñ Muntaxaa taxaw ci bëgg a dundalaat xam-xam yokk nga xamal nit ñi njàngaleem Sëriñ Tuubaa ba Sëriñ Tuubaa kenn bañu ko kenn bañu Sëriñ Tuubaa dañ koy umpale rek wala ñenn ñi nañ leen firi la Sëriñ Tuubaa ñi nga xam dañ ko dégg xamuñu ko ñu firil leen ko nañ leen ko firi la jagut ñu jàpp ne loolu ay Sëriñ Tuubaa waaye képp ku wàcc ci dëkkam bi wala nga gis gaa yu baax yi gis njabootam gi ñi nga xam ne ñu ngi dund alxuraan ak sunna koo ci xool ne ak sa kii meloom kii jëfam kii waxam kii jëflanteem loolu kon ñun ñëpp ci war a taxaw xàmmee nag di ndax yeewu jot na yeewu moom jot na yeewu jot na lépp loo xam ne Sëñ Tuubaa defu ko woon yeeru ci woon mag ñi doom yi mu jur nekkuñ ci woon ku la ca woo ba jàpp xam ne bi daal lu Sëñ Tuubaa defutoon bindu ko ci téeréem yi bàyyi fi mag ñam yaroon nekkut yaru leen di doomam ñu jur nekkuñ ci woon ku la ca woo bàyyee bañal jaamu yàlla rek boo demee tasawur saxaar jawharu nafis muwaahibul quddus maxaaliqu niiraan mu naweru sudur mu layyinu sudur nahaju li nga fekk ci téere yooyu loolaay waxe Sëriñ Tuubaa ku la digal lu safaanoog loolee
man nga sañ ngaa gàntu ndigal loolu te xam ne lii rek mooy ndigal Sëriñ Tuubaa ñu ngi jégalu di balu àq wa salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu